asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ci sunu jotaay bi nga xamante ni moom la ñu amal ci jaari Serigne Touba Cheikhul Khadim Abdullahi wa Khadim Rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. sunu jotaay bi nga xam moom mooy jàll indi woon nañ ci li nga xamante ni mooy xasida goo nga xamante ni Serigne bi bindoon na ko ci laata muy génn dem ci tukki bi ci bisu ajjuma googu noonu nga xam mu xëyee suba ci samedi gi ci la génn dem ci tukki bi gannaaw bi nga xamante ni ci ginnaaw tàkkusaan gi li ci commencé tàkkusaani ajjuma ba ci timis gi ci la sëriñ bi bindoon li nga xam mooy xasida boobu nga xamante ni daf koo tënkee mu li nga xam mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil doon ci ñaan suñu borom mu gën ko musal ko ci noon yi sàmm ko tamit aar ko muy xamitu man yasimuni mina dar min kulli seytaane wa jinnin wa bashar ak li ci aju lépp rek ba foofu nga xam ci lañ mujjee woon nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana wax nee na ginnaaw bi nga xamante ne sëriñ bi dem na ci tukki bi amul benn bis boo xamante ni daaw murid yi maam Thierno Birahim daf daan saxal ci murid yi bi nga xamante ni ci la sëriñ bi demee ci tukki bi saa bu ñu xëyee rek ñuy jàngale xam moom mooy alquraanu karim ci suba gi ak ngoon gi di wàcce ay kaamil ci suba gi di wàcce ay kaamil tamit ci ngoon gi nga xamante ni amul benn bis boo xamante ni daawuñ ko def bis bu jot rek daan nañ wàcce kaamil ci suba gi ak ay kaamil ci ngoon gi waaye te maam ci yoon daf cee yokkoo li nga xam moom mooy salaatu ala nabi daan ko saxal ci suba gi ak ngoon gi ñu ko daan def muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim nga xamante ni maam Thierno Birahim daf ko daan saxal wàcc kaamil gi moom saxoon na bi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi nekkee moom murid yi saa bu ñu mësaane xëy ni daan wàcc ay kaamil ci suba gi daan wàcc ay kaamil ci ngoon gi loolu moom lu saxoon la waaye salaatu ala nabi moom saxutoon bi nga xam moom la fi sëriñ bi nekkee xëy na nag bi nga xamante ni moom la sëriñ bi dem ci tukki gi mën naa mu nekk loo xam daf koo digaloon maam Thierno Birahim wala mu nekk loo xam ne tamit maam Thierno Birahim ci ak xiram ci sëriñ bi ak bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak xam gi mu xam sëriñ bi li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral taxoon na xëy na mu nekk loo xam daf ko doon saxal tamit ci suba yi ak ngoon gi murid yi daan ko def di ko ñaanee di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ngir mu musal ki nga xam moom mooy sëriñ bi ci noon yi. maam Thierno Birahim nag kaamil yi nga xam dañ ko daan jàng ak li nga xam ne ci ni mooy salaatu ala nabi yi nga xam dañ ko daan saxal ci suba yi ngoon yi daf ko jëloon teg ko ci loxo yi koo xamante ni maanaam moom la ñu wax Samba Diop ñu xam ko gën ko xam ci Samba Astu mu nekkoon waxambaane bu ci jamono yi nekkoon waxambaane boo xamante ni ku sawar la tayit ku sawar la ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala bi koo xamante ni yàlla defar na ko suñu borom moom moo ko defaral boppam rek mu nekk ku sawar daal ku sawar ci ak ci lu baax sawaroon loolu ci mbir yi nag ci jàngkaayu beeg salaatu ala nabi yëpp rek mu sawaroon ci lool maam Thierno Birahim nag jëloon ko tegoon ko ci loxoom ngir maanaam muy saytu loolu doon ko toppatoo doon ko taxawee nga xam ci tamit bi nga xamante ni sëriñ bi nag jóge nañ foofu nga xamante ni foofu mooy Louga dem fi nga xamante ni moom mooy Ndar foofee fi la sëriñ bi yeggalee li nga xamante ni moom mooy asma ahli badri ndax asma ahli badri sëriñ mu ngi ko commencé foofee nga xamante ni moom mooy kokki ca dimanche googu yi nga xamante lañ fa demee woon waaye nag ma ngi ko yeggalee fi nga xam moom mooy Ndar bi nga xam fa lañ fa demee foofu lañ ko yeggalee nga xamante ni tamit sëriñ bi tamit laataa muy dem ci tukki bi am na ñoo xamante ni waxoon na leen neneen maa ngi dem waaye tamit dinaa dikkaat fekkaat leen fi du ngeen faatu ci sama ginnaaw kooku bokk na ci kooku moom bokk na ci ñooñu mooy ku ñu wax alxaaji Ahmadou Samba alxaaji Ahmadou Ndiaye ma béy alxaaji Ahmadou Ndiaye ma béy sëriñ bi waxoon na ko ne ko dinaa dem ci tukki ba dellu saat fekkaat la fi ngay dund doo faatu ci sama ginnaaw ba jëloon sax bayit boo xamante ni moom mooy asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ne ko bayit boobu na nga ko mokkal ndax dinaa dem ba dellu siwaat fekkaat la fi ngay dund doo faatu keroog bi nga xamante ni sëriñ bi dellu siwaat na ci tukki bi alhaaji Ahmadou Ndiaye ma béy moom moo ko nettaliwaat nga xamante ni keroog ndeysaan dafa jooy méttee métti ndax rek xam ne yàlla rek moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla comme na ma musal ci ay noonu rek da nga ci mucc nga xam ne keroog daf ko bu ñu ko jàngee dafa jooy nga xam diir bi nga xamante ni
moom la sëriñ bi nekk ci tukki bi mu ngi toll ci li nga xam moom mooy juróom-ñaari at ak ay weer xam ci moom lay teg waaye loolu lépp rek suñ borom mu ngi koy sàmm mu ngi koy aar ba dellu siwaat ko sëriñ moom liggéey bi ñeme woon na ko ndax xam na fi mu jëm xam na it ci lim jëm waaw nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na kaaraange koo xamante ni dara du ko dal tey dana mucc ci ay noonam bi nga xamante ne sëriñ bi nekk na ci tukki bi amul benn bis boo xamante ni bu nekkee ci tukki géej gi amul benn bis boo xamante ni rek sëriñ daan na jiitlal li nga xamante ni moom mooy xasida goo nga xam mooy xisbul bahri yi nga xamante imaamu Shaazili moom moo ko bind saa bu ne rek ci tukki géej gi sëriñ daan na ko faral daan ko jàng nga xam ne defoon na ko mu yitteem lool mooy xisbul bahri yi nga xam imaamu Shaazili moom moo ko def sëriñ bi daf ko daan saxal ci diir bi mu nekk ci tukki géej gi di ko daan jàng chaque jour waaw loolee nga xamante ni nag moom mooy asiiru maal abraari nga xamante ni Sëñ Mouhamed Amir Diop Dagana daf ci indi ay bayit lu toll ci fukki bayit ak juróom ngir rek maanaam ki nga xam moom mooy diglu gën cee xam bu baax a baax li nga xam moom la sëriñ bi di wax ci biir xasida googu mu ne asiiru maal abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaka asiiru mu ne man maa ngi dox ci liggéey bi di jëm ci liggéey bi ànd ak ñi nga xamante ne ñooy gaay yu baax yi di ànd ak mursaliin yi anbiyaa yi ak awliyaa ak saalihiin yi di ànd ak ñi nga xamante ñoo nekkoon ci kaw suuf daan fi liggéey yàlla ba jugee ba làq li nga xam mooy seen ngërëmul borom subhaanahu wa taala liggéey bi nga xam moom laa jug ngi liggéey ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ànd ak gaay yu baax yooyu yëpp waaye nag fekk nag noon bi moom jamono boobu mu ngi jàpp ne ab prisonnier laa ci ñoom mu ngi jàpp ne man daa ab prisonnier laa boo xam daf maa jàpp waaw nga xamante ne ki nga xam moom mooy Leclerc ko man dafa waxoon ne sëriñ moom daf koo jàpp comme ab prisonnier moom loolu la ko jàppee woon waaw ndax dafa wax ne maam sëriñ bi ñun dañ koo jàpp comme prisonnier waaye gis nga sëriñ bi nee na ñoom noonu yi saytaane moom moo leen waraloo ci man bañ jàpp ne man ab prisonnier laa fekk diir duma prisonnier man dama jug ngir liggéey yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maa lii li xayrillahi awdu masir mu ne sama dox yëpp muy jëm ci yàlla musuma dox jëm ci fenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala ci yàlla ci laa jóge ci laa jëmaat te musuma jóge sax ci yàlla laa nekk te ci yàlla maanaam ci la yàlla laa nekk ba faaw rek musuma faa jóge te sama yëngatu sama dal yëpp suñu borom la subhaanahu wa taala yasiru bi yal jasbu lasi xaadani ila karimin alayhi ma arumun ay yasiru mu ne yàlla ci boppam moo ma ñoddi jëmale ma ci boppam yàlla mi aji baax aji kawe ji moom moo ma ñoddi jëmale ma ci boppam waaw subhaanahu wa taala moo tax kon sukkuuri bi aqlaami wa qalbi wa juthati li man kaana lii bil juudi wa huwa shakuur nee na kon yàlla moom subhaanahu wa taala maa ngi koy sant ci li nga xam moom mooy samay cër waaye tamit di ko sant ci sama xol waaye tamit di ko sant ci samay li nga xam moom mooy samay xalima subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom mooy ashakuur ki nga xam ne dafa baax lool nga xamante ni lépp loo jëf lu tuut rek mu ful ko ba mu nekk loo xamante ni kenn xam nu mu toll ko dul moom mooy ashakuur mooy ku baax nee maa ngi koy sant ci samay cër di ko sant ci sama xol di ko sant ci sama xalima mooy nusuur yi wa ta'yiid yi wa xifz yi la dal ida min al waasi' al wahaabi fa huwa nasiru nee na diir bi ma nekk ci noon yi ci loxoy noon yi toujours rek maa ngi dimbali ko yàlla tey yàlla suñu borom mu ngi may dimbale ci jamono bu ne di ma kàttanal di ma sàmm di ma dëgëral di ma musal ci noon yi ak seeni pexe moom mi nga xam mooy al wahaab di ki nga xam mooy an nasiru di ki nga xam moom mooy dimbalaakoon bi nee na diir bi ma nekk ci tubaab bi yëpp diir bi ma nekk ci loxoy noon yi yàlla moom mu ngi may musal mu may sàmm mu may dëgëral mu may kàttanal di ma musal ci noon yi waaw amiri la daa sayri yow muksi wasilati xadiman lahu wa huwa al xadimu yasir nee na ki doon sama jëwrin ci liggéey bi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam moom laa àndaloon ci liggéey bi moo ma daan wax ne ma defal lii maanaam jaaral fii defal nii nga xam moom rek laa àndaloon ci liggéey bi waaw nee na ki ma àndaloon ci liggéey bi daal du kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam moo nekkoon sama jiit doon ki nga xam moom ma doon won naan ma defal lii jaaral nii defal nii moom mi nga xamante ni képp koo xam ne liggéeyal na ko rek am na lu mu la fay lu mu la añalee bu baax a baax a baax a baax am na lu mu la fayee ujuri ala al wahaabi jalla takarruman ala xidmati al muxtaari wa huwa ajiru
nee nag sama fay nag nekkul ci kenn ku dul aji màgg ji subhaanahu wa taala waaw yàlla rek moo amee sama fay xam nga yàlla moom dara waru ko ci digganteem ak jaam yi comme jaam bi amul lu muy defal yàlla loolu war ko mu di ko fay déedéet amul loo xam ne daa war yàlla lépp loo xam ne yàlla defal na ko ab jaamam rek loola ci ak mbaaxam ci la ko defalee moo tax mu ne sama fay day ci yàlla rek la nekk moom mi nga xam mooy alwahaab mooy mayaakoon bi mi nga xam ne dara waru ko ci digganteem ak jaam yi waaye nag lépp lu waay def rek moom mu daal di lay fay ci ak mbaaxam waaw nu suuriye kawniya abda sil arsi wahdahu xadiman li xayril xalqi wa huwa nasiru nee na sama li nga xam mooy sama mébét du dara du lenn lu dul maanaam nekk li nga xam moom mooy jaamub borom xaras nee na sama mébét li nga xam moom laay mébét bëgg ko du lenn lu dul nekk abdullah di jaamub borom xaras du lenn lu dul li nga xam moom mooy tamit nekk ki nga xam mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal sama mébét mooy nekk jaamub borom xaras nekk tamit liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yujiiruni al-kaafi bihi min asal ida wa min kulli su'in wa huwa jalla mujiiru nee na yàlla moo may musal ci noon yi ak seeni pexe ak seeni lor ak seeni ñaaw yi nga xam moom la ñuy jël dama ko def mais yàlla moo may musal ci ñoom masiriya kawni abdahu xadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru nee na man tam daal di mujj nekk rek koo xamante ni mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di abdullahi di jaamukatu yàlla di jaamu yàlla waaye tamit di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na masiriya kawni abdahu xadiman nabi waaye nag wa amrul baraya lil ilahi yasiru nee na man damaa mujj nekk koo xamante ni mooy abdullahi di jaamu yàlla waaye tamit nekk ki nga xam moom mooy koo xam ne di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shuhuri wa ayaami xadan lii shawahidun bi kawniya abdallahi wa huwa shahiru nee na samay weer ak samay bis ëllëg yoom la xiyaam ñoo may seere fa kanamu suñu borom danañ ma seet ne man musuma nekk lenn lu dul abdullahi musuma nekk lenn tamit lu dul maanaam liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg samay weer ak samay bis ñoo ma koy seede musuma nekk lenn lu dul jaamukatu yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sutuuri ya fi daarayni madhi muhammadan bi nadmin wa nasri wa huwa ni'ma sutur nee na sama sutura ci àdduna ak àllaaxira du lenn lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa koy tagg ci ay wesar di ko tagg tamit ci li nga xam mooy ay woy waaw nee na sama sutura mooy loolu mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama sutura àdduna àllaaxira mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu suuri kitaabullahi wa sunnatu nabi biha ahtami amma nahaahu bu suuru nee na li may ji ak di ko góob ak di ko bay du lenn lu dul kitaabullahi wa sunnatu nabi nee na du lenn lu dul alquraanul karim ak li nga xam moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam moom laay aaroo ba ñi nga xamante ne ay dañ ma bañ nga xamante ne samay noon lañ du ma mënal dara nee na li may bay ak di ko góob lu lenn lu dul alquraan ak sunna te alquraan ak sunna moom laay aaroo ba kenn doo mën a dara képp ku ma bañ a doo mën a dara nee na xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi lasi anhul madihu qasir nee na tey day samay kër samay sancaan samay dëkk sama njaboot lépp tasaaroo nañ ñëpp tasaaroo nañ te lenn rek waralu ko lu dul li madhi lasi anhul madihu qasir ngir tagg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu suñu borom subhanahu wa taala loolu rek ko waral te loolu nag jaral na ma ko lépp lu ma ci daj rek jaral na ma ko nee na xaruurul waraa xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuunan wa zannu sunuuna wa zunuunu xaruur nee na ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan bi di noon yi neen day ñoom seytaane moo leen waruloo ci man bañ jàpp ci man ay mbir yu ñaaw yoo xamante ni demeewul noonu nee na kenn waru leen seytaane rek leen war waaw ñoom seytaane moom moo leen war ci man bañ jàpp ci man ay mbir ak yoo xamante ni demeewul noonu foog ko ci man nga xam ne loolu daf koo indi woon génnee ko ci li nga xam mooy xasida ko nga xam mooy asiru waaye wax na nee na bi nga xam ci nag sëriñ bi yegg na fi nga xamante ni moom mooy ndar sax biñ bàyyeekoo fi nga xamante ni moom mooy Louga jëm Ndar ndax Louga ñu ngi fi bàyyeekoo bisub altine ginnaaw bi ñu jullee takkusaan ba pare
ci lañ fi bàyyi ko dugg ci li nga xam mooy saxaar gi jëm fi nga xam moom mooy ndar nag ña ngi fa yegg laataa ñuy julli laataa jant bi so ci lañ yegg ndar kon altine googu ci lañ fi bàyyi ko ci Louga jëm ndar ginnaaw bi ñu jullee takkusaan pare laataa ñu fa yegg nag moom mooy ginnaaw bi ñu jullee takkusaan pare lañ fa jógee avant ñuy julli timis lañ fa yegg nga xam foofu sax ci ndar foofu la suñ borom foofu la Sëriñ Tuubaa di waxee nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrini usuli kadari waaw nee na foofee ci ndar ca la ma suñ borom dàqale lépp loo xamante ni moom mooy ay nëx-nëx lépp lu baaxut lépp loo xam lu taq waaw lépp loo xam suñ borom bëgg ko lu safaanoo lu baaxul lu bon fa la ma ko suñ borom dàqalee waaw moo tax mooy nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrini usuli kadari waaw te loolu lépp moom ko defaree rek ci daraje waa ahlul badri ñi nga xamante ni ñoom dañoo mel ni rek ay gaynde waaw nga xamante ni ci asmaa ahlul badri sëñ mi ngi wax ne man képp koo xamante ni yaa ngi jug jëm ci man ci di ma def loo xamante ni nag sudu noonu la wala ngay jël ab safaan di ko jëmale ci man nee na léewutoo ak kenn ku dul waa ahlul badri waaw mu ngi koy wax ne man amani min al ida bi qadrin fa huwa baarisun li ahli badri nee na képp man amani min al ida bi qadrin fa huwa baarisun bi ahli badri nee na képp yaa noonu la ko waxee ci asmaul badri nee na képp koo xamante ni rek jug nga ngir jëm si ci man ngir yëkkati aw ñaawteef jëmale ko ci man day nee na léewtoo ak kenn ku dul waa ahli badri man amani min al ida bi qadrin fa huwa baarisun bi ahli badri nee na képp koo xam jël na asamaan jëmale ko ci man day ngir jug ngir léewtoo ak man yaa ngi léewtoo waa ahli badri waaw nga xamante ni foofee nag ci ndar fa lañ sax li nga xam moom moo desoon ci safar weeru safar bi fukki fan ci desoon yëpp rek sëriñ ma ngi ko nekk ci foofee ci ndar li nga xam moom moo ci topp mooy weeru gàmm bi tamit foofee ci ndar fa la ko sëriñ bi nekk ba ca mujjanteelu weer wa bis ba nga xamante ni moom mujjanteelu na mu ngi tombeek bisu alxames nga xamante ni diir bi yëpp fa la ko sëriñ bi nekkee nga xam foofu sax fa la yeggali asmaa ahli badri nga xam diir bi yëpp fa la sëriñ bi nekkoon ci ndar diir boobu fa la ko nekk mooy des ci safar fukki fan ca desoon ak weer bi ci topp muy gàmm yi yëpp fa la ko sëriñ bi def foofu ci ndar fa la ko def nga xam fa la yeggale li nga xam moom mooy asmaa ahli badri foofu nag ci ndar sëriñ bi daje na fa ak mboolem ay kilifa yu baax yi nga xam ñoo nekkoon ndar ci waa nekkoon ñi nga xam ne ci ñooy kilifa yi waa ndar yi ak kilifa yi ñi nga xam mooy njàmbur ñooñu bi nga xamante ni sëriñ bi nekk ndar ñëw nañ ci moom ngir daal di ko gaaral ne ko daal wax dëgg dañoo bëggoon rek ngir tinu la ci ki nga xamante ni mooy tubaab bi ngir dox sa diggante tubaab bi ay tànki jàmm ngir tubaab bi daal wax dëgg man laa bàyyi ñun daal dañu loolu daal mooy suñu yitte liñ bëgg daal mooy dox ci sa diggante ak tubaab bi li nga xam mooy tànki jàmm ngir tubaab bi jéggal la bàyyi la waaye sëriñ bi ne leen diirit bàyyi leen ma ak suñu borom subhaanahu wa taala yërmaane jëpp ju ngeen am ci man yàlla yërmaane ji mu am ci man moo ëpp foofu kon nag bàyyi leen ma ak suñu borom subhaanahu wa taala nga xam loolu da nga koy gisaat rek bi nga xamante ni suñu maam Ibrahima sànni woon nañ ko ci fi nga xamante ni moom mooy ca sawara sa bi nga xamante ne Jibril ñëw na wax ko ne ko ñaanal suñu borom musal la waaw daf ko wax ne ko bàyyi leen ma rek ak suñu borom subhaanahu wa taala ndax xam na li nga xam moom mooy samay mbir waaw xam na ci li ma nekk xam na samay mbir kon ba si ma di ko ñaan niki noonu tamit bi sëriñ bi nekkee ndar waa ndar kilifay ndar yi ak kilifa yi ñi nga xam mooy njàmbur yi dañoo ñëw ci sëriñ bi ngir daal wax dëgg rek bëgg a dox ay tànki jàmm ci digganteem ak tubaab bi ngir tubaab bi mën koo bàyyi waaye sëriñ bi daf leen wax déedéet bàyyi leen ma ak suñu borom subhaanahu wa taala ndax suñu borom yëpp yërmande bi ngeen am ci ma rek yàlla am na yërmande ju ko ëpp fuuf kon nag bàyyi leen ma ak suñu borom waaw waaye bi nga xamante ni sëriñ bi nekk na foofee ci ndar ñi nga xamante ni ñoom ñooy noon yi ñu ngi fuglu bu baax ci jamono bu ne di xool luñ mën a nettali ak luñ mën a wax noonu yi nga xam ñooy noonu sëriñ bi jamono bu ne ñu ngi fuglu ak di bàyyi xel bu baax mbir yi ngir rek di xool maanaam luñ mën a jël ba nettali ko fi mu mën ko wax
waaye tamit foofee fi lañ ci Ndar foofu lañ woowee sëriñ bi li nga xam mooy conseil privé ngir nag àgg sëriñ bi ak ay daf ko ay laaj ay questionné laaj ko waaye bi nga xamante ni woo nañ sëriñ bi nga xam conseil privé la ñi nga xam ñoo jiite muy tubaab bi kilifay nasaraan ñi nga xam ñoo nekkoon njiit yi foofu nasaraan bi ak ñi nga xamante ni maam nasaraan bi ak sëriñ bi booba kenn maanaam ñaareelu leen maanaam nasaraan bi la mooy kilifay nasaraan yi ak jëmmi sëriñ bi ci boppam nga xam kenn maanaam raxaatu leen nga xamante ni booba sëriñ bi neen kenn wétluwuñu ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na booba maa ngi fa wéet lool waaye nag maa ngi wétlu ko yàlla aji kawe ji aju maa ngi subhanahu wa taala nee na ñu may laaj dama questionné nee na lañ koy wax daal nee na waxe la ay wax yoo xamante ni naan ko daal sëriñ bi daal yaa def lii yaa wax lii yaa jëf fii yaa def lii dégg nañ ci yow nangam ak nangam waaye ne man sëriñ bi saa bu ñu ma waxee dara rek dama naan leen teewalal leen ma ki wax loolu su ngeen ma teewalee ak kooku ma bokk moom jotaay da ngeen xam ki nekk ci dëgg ak ki nga xam moo nekk ay caaxaan nee na sëriñ bi nee na man weesu ma ak ñoom baat bi lépp luñ ma laaj rek dama yaa def nangam dégg nañ nangam ak nangam nee na man dama naan leen teewal leen kooku su ngeen ko teewalee maa moom ci benn jotaay da ngeen xam ki ni ci dëgg ak ki nga xam moo nekk ci ay caaxaan. nee na tamit yi ñu doon wax ne man maa ko def ak yi ñu doon wax yu yëpp nee rek ay mbir la yoo xamante ni ña ko doon wax ay nit lañ ñu soxot ñoo xamante ni dañu am kiñaan ci man kiñaan goo xamante ni moo leen mujj sonal seen biir xol amatuñ benn kersa ci di seen diggante ak suñu borom subhanahu wa taala ba tax ñu jug tuumaal ma waaw ndax kiñaan léegi-léegi mu yegg ci doomu aadama foo xamante ni dootul amati kersa ci diggante ak borom dootul xoolati ne lii muy wax ni yàlla mu ngi koy dégg dootul xoolati ne lii muy jëf ni yàlla mu ngi koy gis waaye kiñaan gee koy ëpp doole ba dana jug wax tuumaal nit ci loo xam ne defu ko waxu ko jëfu moo tax sëriñ bi ne booba ñooña day ña doon wax loola kiñaan moo fees ci seen biir xol ba amatuñ kers seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala ba tax ñu jug ngir wax ci man mbir yooyu nga xam lañ doon wax sax nee na dafa ñàkk solo lañ ma doon tuumaa dafa ñàkk solo ba nga xamante ni ki nga xamante ni moo gën a suufee ci àdduna ki nga xam moom moo gën a suufee ci ñi nga xam dañuy sàkk àdduna loolu sax jomb na ko wax jomb na koo def kon nag waxutuma laa koo xamante ni mbirum du dara lu dul yàlla xamante ni mbiri àdduna waxu ci dara nee na muy mbir yu ñàkk solo daal nee na mbir yu ñàkk solo lañ doon wax waaye nee saa bu ñu ma waxee rek dama naan leen teewalal ki nga xamante ni moo wax loolu su ngeen ko teewalee man ak moom ci jotaay rek da ngeen xam ki nga xam moo ne ci dëgg ak ki nga xam moo ne ci ay caaxaan nee na sëñ bi nee na weesu ma ak ñoom baat bi waaw nga xamante ni noonu la seeni mbir mbijjee ak sëriñ bi waaye rek nga xamante ni mu ngi noonu doy na waar bi nga xamante ni maanaam sëriñ bi tamit jugee na Ndar bañ dem fi nga xam moom mooy Dakar ndax Ndar ñu ngi fa bàyyeekoo bisub alxamis ndax wax naa ne sëriñ bi li desoon ci safar fukki fan yi nga xam mu mujj ci safar ak weeru gàmmu yëpp sëriñ bi mu ngi ko nekkoon ci Ndar waaw mu ngi ko nekkoon ci Ndar ndax woon na ci tay jàll ne bi mu nekkee ci Ndar sax foofee fa la tubaab bi doon diisoo ndax yàgg gi mu yàgg ci Ndar sëriñ bi nee na yàggoon gi ma yàggoon ci Ndar tubaab bi ñoom ñu ngi doon xool samay mbir ak di xoolaat nit ñi def ak man ndax booba tamit ña ngay diisoo di wax ne wa isi mooy li ko alquran waxee wa isi yamkur bika lasina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka waaye nag wa yamkurullah wallahu xayrul makirin nee na booba ci Ndar ña ngay diisoo ci samay mbir ñeen nañ ma rey ñeen nañ ma génne ñeen nañ ma tëj nee na loolu moom moo taxoon samay mbir ma yàggoon Ndar loolu ndax dañoo xool samay mbir booba it ci Ndar noonu yeeg ñëpp ñu ngi fuggulu ci samay mbir di xool luñ mën a wax ak luñ mën a génne ba wax tubaab bi waaye bisu alxamis boobu nga xam moom mujj ci weeru gàmm yi ci lañ jugee nag fi nga xam moom mooy Ndar dem fi nga xam moom mooy Dakar waaw fi lañ jugee foofu ci Ndar dem Dakar dem fi nga xam mooy Dakar nee nag bi ñuy dem Dakar sëriñ bi nee na booba dafa fekkoon man maa ngi woor nga xamante ni ña nga yegg Dakar njëkk jant bi di so fa lañ yegg ci lañ yegg Dakar nee na avant jant bi so lañ yegg Dakar bi ñu yeggee nag fekk man sëriñ bi nee na maa ngi woor man tamit ma bëggoon a dogu waaye nee na bi may bëgg a ndogu noonu rek nee naa dogu après julli nee na amu ci lu dul rek ak ndaw loo xamante ci ndawal tubaab bi ne ñëw daal may woo ne ma dañ laa soxla nee dañ laa soxla man te ma jug daal di dem ma daal di jug daal di dem nee na bi ma jugee ñu ngi jëm man ci benn néeg boo xamante ni
na mu mel ci ak xeeñaay ak li mu lëndëmee ak xet gi rek ak tàngoor bi neen na la ko yàlla ëmb na la ko yàlla nëbb waaw ndeysaan nga xamante ni nee na bi ma jubee néeg bi rek dañoo foqarti kaala gi mu yoroon rek këf ko daal may bu max ci biir néeg bi waaye nag fekk nee na néeg bi def nañ fi lu mel ay ràbb yu mel def ko ci suuf nga xam foo dëgg rek day jam nee na bi ma jubee néeg bi dañoo foqarti sama kaala gi rek daal may bu max ci biir néeg bi sëriñ bi nee na baa tegee sama tànk bi mu njëkk a teg nee na dàll yu ma sol ak ràbb da koo jam ba sar ci dàll yu sar ci sama tànk bi ba génn ci biti waaw nee na ma xam ne lii day musiba la rek ab balaa la boo xam ne suñu borom moo ko teg nga xamante ni nee na foofu saalituma deltuma ginnaaw benn yoon damaa daal di sant suñu borom subhaanahu wa taala daal di koy gërëm ànd ak muñ bu baax a baax xam ne kat mënoon naa gën a garaaw mënoon naa gën a yéeme te yàlla musal na ma ci yoo xamante ni moo ëppoon fuuf lii nee na nag booba moo tax damaa sant yàlla rek xam ni musiba la boo xam ne yàlla ma ko teg rek ma sant ko waaw nee na waaye nag saalituma benn yoon nee na ma daal dugg deltuma ginnaaw benn ma dugg waaw nee na foofu ci néeg ba maa ngi guddi googu ci laa fanaanee tari li nga xam moom mooy Baqara ak Ali Imran ci laa ko fanaanee nga xam Baqara ak Ali Imran la fanaanee di ko tari boole ko li nga xam moom mooy salaatu ala nabi nee nag suñu borom daal di def sama dënn ubbeeku lool ci guddi mujj ko def nag lépp lu doon métti ak wut gis ci guddi googu ci néeg bi ñu ma dugaloon rek daal di mujj soppi ko ak mbégte ak xol bu yaatu ak dënd bu yaatu waaw suñu borom dara sama xol lool moom mi nga xamante ni moo wax ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw nee nag mu daal di mujj nekk guddi gu dal ci man sama xol dal lool waaw nga xamante ni ci loolu ci la sëriñ bi waxee nee na faali xayrillahu fi ndakaaru kulla azan lii jarrawul makaaru nee na foofee nag fa la ma suñu borom dàqale lépp loo xam lor la goo xamante ni ñoom ña ngi ko doon fexee di ko jëmale ci man ay lor ak ay mbir yu ñu jëmoon doon ko di ma jëmee ci man nee na foofee la ma ko suñu borom dàqale musal ma ci nga xamante ni sëriñ mu ngi wax ne iza zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabbaanil maahi nee na guddi googee day ma def ca Dakar saa su ma ko fàttalikoo ak ki nga xamante ni moo waral mbir moomee nee na sama xol du ma bëgg lu dul rek jël maam li nga xamante ni moom mooy en ngànnaay xeex ak tubaab bi waaye nee na saa su ma ko bëggee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may feeñu rek aaya ma ko ne ëpp naa rek bul ko def waaye nee na guddi gu méttee métti la woon ngoo xamante ni saa su ma ko xalaatee rek duma bëgg lu dul rek jël ay ngànnaay rek xeex ak tubaab bi waaye nee na saa su ma ko bëggee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may aay ne ma déet bul ko def waaw nga xamante ni foofu fa lañu mujj yam ba sunu jotaay bi ci topp insha allah ñu jàllaat wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يا من إلا يجوز